tabarakallah mbokki Oustaz TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara ki ñu taxawal moom kenn du ko laajte Oustaz Alioune Sall defe naa 2019 lañ ko mujjoon a am ca ba ñuy wër Kaaba ga ndeysaan ren ñu ngi dajewaat ak moom fii ci Madinatul Munawwara di am mbégte ci gisanteeg moom waaye bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi waaye ren Oustaz dañu am focus li ñuy wax focus ci jigéen ñi ak seen col waaw dañuy seetlu ne yeneen xeet yi nga xam ne yëpp ñooy ñëw di aj si koo ci gis da nga ne sol na la solu waaye sunu jigéen ñi daal mel na ne message bi des na ba ñaareel yëre yu nuy sol dana xaw a sant caam loolu nag lañ bëggoon gannaaw sa nuyoo loo ci mën a fàttalante dénk leen ngir ñu bàyyi xel col gi rawatina bërëb yu sell yi ñuy ñëw yaa Oustaz. jërëjëf Oustaz maa ngi lay bëggee bu baax a baax di bëggee Oustaz TV laal bii nga laal fi ne man mooy sama problème fi ma nekk point bi nga nekk nii man mooy sama problème yàlla xam na nu mu doonee sa problème lu doon sama problème mooy jigéen ñi fii ñëw fi ne yëgaguñ ne ñu ngi Madina peut-être ñoom ñu ngi diggante aslem marché Sandaga ak yooyu fu ñoom foofu la ñu nekk wax naa jigéen ñi dem ne leen dafa am gone gu jigéen gu mas ñëw doon nuyu si yonent bi ku ñu wax Asma rakk la ci soxnaam wala magam bi nga xamee ne ñëw na di nuyoo mooy sunna fay gi farata la waaye Asma nuyoo ne yonent bi fayu ko mu nuyoowaat fayu ko ci ñetteelu yoon bi Fatima door a xam li tax fayu ko mu jël ko yóbbu ko néegam solal ko ni war a soloo mu ñëw mu nuyoo mu fay ko ma ne jigéen ñi lu tax ngeen ñëw fii bëgg a nuyu yonent bi est-ce que dana leen fay ko waaw parce que nuyu na yonent bi fayu ko ngir ñàkk sol col gu jotul waaw parce que léegi su boobaa ni Asma mel ak yonent bi te fayu ko ndax yow mel nga nuyoog moom te soo ko mel ni bokk nuyoo du la fay ndax ful la weesu na foofu Asma doomu Seydina Aboubacar Asma doomu Seydina Aboubacar la te Aboubacar ku ne xam ne diggante ma alayhi salaam ñoom bokk tudd ci jàkk ji kon bu ko doomam nuyoo te fayu ko ndax col jigéen ñi war ñu defaraat seen col nga leen ndax mel ngeen noonu ak yonent bi waaw kay ndax mel ngeen ni Asma mel ak yonent bi su fekkee melu leen ko ndax jàpp ngeen ne kon war ngeen ko mën nuyu mu fay leen ci nii ngeen solo nii col gi saa boo xoolee nit ne ko bonjour bu la bonjour rek xamal na ñaari barab la jógee Côte d'Ivoire wala Sénégal ah bon ñooy solo noonu Ivoirien est-ce que ñoom tanewuñ sax tuuti ñoo tane tuuti waaw ñoo tane tuuti est-ce que mais quand même daal mu ngi noonu rek yàlla na yàlla boole dimbali est-ce que tamit ñuy indiwaatee amuñ ci responsabilité dana may gis ne yeneen xeet yi dañuy jël col yu jot def ko mu nekk nirole ñu jox ko seen ujaaj yi ndax itamit buñ jëloon lu mel noonu la di ko def ci seen assance yi ba di yor ay col yu jot dana tax loolu noonu xaw a saafara jombul mu wàññi ci dara mu wàññi ci tuuti sama jël baabu col yooyu def jox leen ko jombul mu wàññi ci dara mais yombul ci sunu réew fi ne ñaari baat ak ñett ngay wax sax ñu xaw laa commencé jànni wala xaw laa commencé nangam yow yaa bañ a sonn rek ndax man gis naa fi aj boo xam ne gi juróomi jigéen ci Sénégal naar bi taxaw ci buntu Kaaba bi lañ bëgg fi dugg ndax lan ndax niñ solo mu leen dugg fi dugg maa fi xaraam wàcc nañ Turquie mag docteur Ablaye Lam waaw jigéen ñi rang di dugg naa benn Turquie xëcc ñi ba fële ni ñu fu ngeen jëm ne leen fu ngeen jëm waaw ni jigéen ñi mel ci tool bi tax mu ne yéen fu ngeen jëm loolu aw cax la kon daal jigéen ñi war nañu bàyyi war xel bu baax a baax col gi xam ne daal ñu ngi koy waxtaanee tam ñu ngi koy waxtaanee man de jaaxal yeneen xeet yi man de jaaxal naa ci lool tey yàlla xam ne jaaxal naa ci lool te itam suñu wax jeeg yëpp daanaka fii lañ ko jëbale ak niñ bëggee diine niñ bëggee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu leen a sikkal ci loolu noonu le bëgg nañ yenent bi bëgg nañ Màkka bëgg nañ Madina waaye daal loolu mel na ne ba léegi des na rek ngir ñu matal yàlla na message bi àgg ci ñoom ñu yëg ne Asma nuyu na yonent bi fayu ko la tax fayu ko nam solo la solo ko kat du lu gàtt du lu yaraax déedéet daa muurul yii loolu rek muurul ba pare muur na ba bi sax waaye yii la muur dox geeg nopp yeeg ñoom seen la muur dañ ko solalee ba mu jekk nag bu ñëwee daf ko fay daa ne ko Asma mu ne ko labbeek mu ne ko Asma yow laay wax mu ne ko labbeek mu ne ko Asma déglu ma mu ne ko labbeek mu ne ko jigéen ju bu tollee ci di gis baaxam
dara warti feeñ ci yaramam du lu xar kanam bi ak teel. yàlla message bi jot jigéen ñëpp dégg ko. amiin message général bi ci dénkaane yi ci aj geek ziyaara yi lan la. message bi mooy rek ñu yëg ne aj Màkka ay étape la yoo xam ne jurul béy ci dugg mi ngi mel ni oto bu ñu yóbbu di ko def mécanique général dafa am lu mécanicien bi def bu ca noppee am lu tôlier bi def bu ca noppee am lu vulcanisateur bi def bu ca noppee am lu électricien bi def bu oto bi noppee teg ci tali bi moo ko gasa yëpp aj Màkka noonu la da nga jóg étape Madina mu am lu muy def nit bu fi jógee day dem fële ca Màkka bu àggee tawaaf am lu tawaaf def mu jële maa xam Ibrahima am lu mu def mu naan zam-zam guddi yooyu nga xam ne mooy anti kufru anti caay-caay anti nafiq ay goutte la zam-zam ci zam-zam yoo xam ne bu daal def koy jël ni soldat bi daal jëlee loolu muy jël ci buy dugg ci soldat bi bu noppee dem Safa ak Marwa am na Safa ak Marwa def ci moom ñu ne ko nopp loolu tuuti ndax guddi wàcc doosi guddi wàcc bu doosi guddi wàcc ñu ne ko acci continuer mu dem Muna am lu Muna def ci moom mu dem Arafa am lu Arafa def ci moom mu ñëw Musdalifa am lu Musdalifa def ci moom mu door ñëw sànni jamra luy sànni jamra mooy li ma dese woon lépp fii laa koy sànni mel ni kon oto bi raxas rek ci des oto bi doon tollee ko def yëpp raxas ci des te jëbal sax lépp noppi na moo tax su noppee ñu naan ko wattal na bu set wecc ndax liir nga bébé nga yàlla na yàlla dimbali ala kulli xaal mooy génn ci bàkkaar mel ne ba nga juddoo moo tax muy watu déet am turu bees encore di ko wat ba noppi tuddee ko alaaji kon gént ak aj bokk nañu àtte kan waaw watoog tudd loolu ñëpp a ko yëg ay buñ ko yëgoon kon ku aj ba noppi kenn ngay doon jërëjëf Oustaz Dango kenn du doyal ci moom ndax xikma ba ci njàngale mi macha allah yàlla ñu ko yàlla fayal yiw ñu daje woon ak moom fii ci Madinatul Munawwara Oustaz Alioune Sall dégg ngeen message bi defe naa jigéen ñi dinañ ko dégg bu baax bàyyi ko xel yàlla wéral ko te guddal fanam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu